salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fee mu fi ak feneen tey nag granola laa leen indil voilà mun ngeen ko utiliser pour ndekki petit déjeuner ak yooyu voilà même ñi toog di ko yéey rek c'est trop bon bu ko defee am nañ ay amandes ak ay noix de cajou li ñuy def mooy concassé ko tuuti soxlawul muy sewru ci sax mais gis nga dañ koy concassé rek bu ko defee ma daal di ñëw sotti ci tuuti amande effilée bu ma ci dollee amande effilée ba pare daal di ciy def benn mix bu ma jëndoon nii gis nga ko ay raisin sec ak coco lu nekk ma daal ci yokk raisin sec daal di mélanger daal di teg nale ñëw jël sama flocon d'avoine daal di koy sotti bu ma sottee flocon d'avoine ba pare jël mix bi ma mélangé woon sànq yéen def leen ci lu leen neex su ngeen amee gerte amande noix de cajou noisette loo leen am mën ngeen ko si def man li ma amoon sous la main rek laa def bu ko defee ma daal di jël miel di ko ci sotti tuuti ak 3 cuillères à soupe d'huile d'olive voilà bu ma ci sottee miel bi daal di yëngal voilà ba miel bi enrobé ko comme ni ngeen koy gisee su fekkee bëgg leen trop de miel mën ngeen ci def compote pomme wala ngeen écraser benn banane def ko ci loolu noonu yëpp ay alternative la voilà léegi bu ko defee su ma ci defee miel bi ba pare incorporer ko ba mu normal lu may def tout simplement mooy daal di ñëw sotti ko ci plateau bi nga xamante ni bi mooy dem four voilà parce que da nga koy dugal four benn 15 à 25 minutes ça dépend ci li nga am parce que li ma amoon dafa bëri donc def na pratiquement 25 minutes ci four bi gis nga bu génnee wow voilà SMS la muñal leen ma ko bu ko defee ma daal di jël chocolat daal di koy dagate ba mu dama ko haché daal di ko ciy sotti mais dama teg nag granola ba mu sedd guy ma soog ci def chocolat noir voilà léegi nag gis ngeen ko sama granola paxe na ma daal di am sama sow ci suuf daal di teg granola bi ci kaw daal di wërale ak ay banana lii soo ko jëlee pour petit déjeuner trop bon voilà même nga toog ni am benn petit creux nga jël granola bi di ko yëy c'est trop bon donc mi ngi noonu lii laa ni woon naa ko partager ak yéen ba pare bu leen fàtte ni ko flocon d'avoine lu baax a baax la ci santé parce que y a plein de fibres ku bëggul suukar bu bëri te miel bi nga ciy incorporer mën nga ko wàññi mën nga utiliser banane wala pomme wala autre chose bu leen fàtte abonner aimer partager merci d'avoir suivi